gindiku na ndax dañoo teg ci ay règle yoo xam ni yoonu murid daf ko tënk ci ñeenti ponk xam nga lislaam juróomi ponk ci ay tënko yoonu murid nag Sëñ Tuubaa dafa wax ni melaw murid sadix la leen bëgg a wayal defal leen ko ñeenti bayit lu tax mu ni damay ragal ngeen waru Sëñ Tuubaa nag lu muy ragal lu yéeme la mooy gis benn sëriñ bu bari mbooloo rek ñëpp jàpp ni mooy Sëñ Tuubaa loolu erreur la waaye ku tege ci yoon di jàngale njàngalem Sëñ Tuubaa moo tax ñuy wax ak sëriñ Sëñ Tuubaa loolu ñu ragalal wala ko gis jàpp ni yaay murid bi kooku du murid ak kooku nekkul ci yoon loolu ak waru la moo tax mu ni sifaatu saadixil muridi bixtisaar waaye nag nee na dama koy tënk de ci gàttal waaye bala nga jàng xam-xam dëgg teggi ni murid saadix da ngay jàng naxaju moo tax ñu bëgg murid di jàng di xam li ñuy wax baax a baax moo tax mu ni bi ci njëkk xanaa xamoo koo bëggut mën a ko gëm bi njëkk ci murid saadix doon ko mooy bëgg Sëñ Tuubaa mooy asidqu fi mahbati sayxu abad ak ban mu ni su ma joxee ndigal li waroo koo fawee da nga war a gaaw jëf ko ci fancé su mam ti saalu amri yi xëy su warat sama ndigal fu mu rate gaawul jëfe ko ñaari ponk yaa ngoog ak ban mu ni ab murid warul gaaral sëriñ bi digle nga naan daa waroon def nangam daa war na bàyyi ba suba mais déedéet watarku ixtiraadi mutlaqan même da nga ko def ci sa xel sax Sëñ Tuubaa nee na sag murid des na wala baat ni alay fi ma xarra waaw ak ban mu ni ab murid warul di tànnal boppam daa war a bàyyi sëriñ bi di ko tànnal loolu maam Sarañ Fall firi na ko daal yónnee ba gànnaar di wax Sëñ Tuubaa soxna si daa am tuut tànk kan laa koy tuddee nga xam ne tuut tànk moom Sëñ Tuubaa joxe ndigal tur ba mooy wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari ba pare am murid warul ñaaw njort ci sëriñam Sëñ Tuubaa nee na ku boole yi melo nag di nga jot murid yu mag ya fa kullu man jama haasihi sifaati minnal muridina fa yudriku shixaat ñan ñooy murid yu mag ya Seydina Abubakar Sadiq moo ci jiitu ndax Abubakar yan sa salama ay mbokkam dañ ñu ko da ngay génn Màkka yàlla jox ko ndigal ñu ko génnal boo génnee nga dem wuti foo jëm loo ko may ñii dañ la rey wala ñu def la nangam bi mu génn keroog moo tax alxuraan amul lu mënul daa wax Seydina Aliyu kaay tëdd ci kaw lal bi boo tëddee dallu ñoom bu ñu la fekkee duñu def dara mën a xañ ne li ma wax moo leen arrangé wul daal di tibb suuf moom daal di tari yaasin daal di wax bismillahi rahmaani rahim yaasin wa qur'aan hakimi innaka la minal mursalin ala sirati mustaqimin tanzilu an sirahimi litunzira qawman ma unzira abaahum fahum xaafiluna laqad aqal xawlu ala aksarihim fahum laa yu'minuuna inna jaxalna fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ila l-azqaani fahum muqmahuuna wa jaxalna min bayni aydihim sudan wa min xalfihim sudan fa axsayna fahum laa yubsiruuna daal di leen koy sànni ñu daal di jaaxaan mu génn ànd ak Abubakar ñu ñëwee ba ci xunt mi seen Abubakar dani ko kañ dugg fii dallu mu ne ko ndax wóor na mu ne ko waaw bi mu duggee rek ci biir xunt mi daal di gëmmeentu daal di tëdd nelaw parce que ñetti guddi lañ dox lekkuñu naanuñu war seen gëlëm ya bi mu duggee rek daa jël bopp bi daal di ko teg ci pooju Seydina Abubakar daal di nelaw Seydina Abubakar gis benn pax bi génne ngelaw mu ne xaaral ma teg fi sama tànk su ma dëppee xaaral ma teg fi sama tànk bala ma ko yee ndeke pax bi jaana fi nekk bi mu tegee tànkam rek jaan ji matt ko wel rangoñ gi moo tox ci loxo yonent bi mu daal di yeewu ñu ko noonu naa da ngay jooy mu ne waaw li ngay jooy lu mu doon mu ne ko man de jaan mooy matt mais mu ne ko lu tax waxuma ko mu ne ko bëgguma laa yee kon da ngay yeewu xam nga loolu ak murid sadix la des na keneen ñu koy wax Uwaysul Xarani moom it ci murid yi mag yi la ko Sëñ Tuubaa boole ak Sëñ Muusaa Ka nee na moom dafa demoon bi Yonent sallallahu alayhi wasallam di xare Uhud fekk ko fi ma ngi ko fekk yaman la dëkk yaayam moo feebaral mu di ko taxaw moo tax ñëwutan ci xare yi te yaman ak Madina Munawwara soree nañu te Yonent bi waxoon na ñoom Abubakar ñoom Seydina Omar boog ñu leen bu ngeen gisee nga leen ñaanal ndax moom bu waxoon yàlla baalal Iblis yàlla baal ko Uwaysul Xarani bi mu déggee ni Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa xare Uhud ñu dam benn bëñam moom 32 ans yi mu am la damm wax ni loolu duy teggin ci man sama sang ba amuti bëñ may dese ay bëñ maam Sarañ Fall nag moo ko ñetteel moom bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee jox ko doomam bu guddee day dugg ci randal gi daal di wax ni sama doomi sëriñ xalaatuma ko denc ba dañ ko mujj dindi mooy soxna Umi Kalsum mu Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Muusaa Ka naan murid day rey saxaaba yi ngeen di yoneen te fonk ndigal te gëm sëriñam ñu dof ya Abu Bakrin Uwaysun Ibra Fall murid yaa ngoo ko roy leen mbër yu mag ya kon maam Sarañ Fall fi ñu ko dugal gone du fa dugg li tax loolu nag mooy ab murid daa war a gëm Sëñ Tuubaa kéemtalaayu kàttanam ndax sëñ bi loo ko gën a bëgg rek di ko gën a gëm loo ko gën a gëm di gën a jariñu ci moom ndax moom ak bëggam ci yenent bi kenn fekk ko ci da wax ne ni sax man benn objectif laa am mooy jaamu yàlla buy liggéeyal Seydina Muhammad muraadi yee kaw nii abda rabbi xadima man uxaatibuhu bi shukri wal hubbi saa hasni ca man lii dama cee dogu Sëñ Tuubaa nee na loolu waral ba yàlla daf ma dénk sariatul islamiyya ma yor ko xalal lay man li xaada bil mustafa sarha tawakkaltu abdan xaadiman laa ara sarha moo tax kenn mënumaa nërmeel man Sëñ Tuubaa
moo tax ba Sëñ Tuubaa dundam gi mu jeexal ko ci bëgg yàlla wax na ni sama doy na ma sëkk sama koom muy bëgg nga bëgg rasulaay doy na ma walis ni bëgg leneen xanintu xubbal Mustafa waxtafi bi saaka fol muxtaa kafaafan yaktafi Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma terale man lu ma bëgg rasulaay bëgg na loola lu ma bëgg ko akramani laahu bi hubbi fii wal buxtu fii wal buxdu fii wa asta fii lu ma bañ yàlla bañ na loola moo tax ak bëggam ak ndimbalam ci Sëñ Tuubaa ci ñun kenn xamul nu mu toll moo tax bind na mbind mu nekk wax ni mboolem jaami yàlla yi boo dajalee seen jaamu yàlla yi jël sama mbind mi boole koog moom sama mbind mi day wat seen jaamu yàlla yi sama mbind mu gën a kawe mboolem jaamu yàlla bi nit mu sa def doona makatibin xibaadaatu maha taqarrubi kulal masaaya jamaha moo tax yàlla bala maa may damay may doon ma wax ñaanal ma ne ko mayen nga ma de mun ma waaw boo ñaanee day doon ndigal ma dolli ko ci li ma la may maddali husna wa maddali zayyat man li yaqulu hëkk xabla maddiyat moo tax loo mës a bind yàlla nangu na ko moo xam way la moo xam wesar yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani han maradin wa alami yàlla bi mu nangoo sama liggéey na daf koo ful wax ni ma sa mbind mi denc naa ko ci lawhul mahfuz fa laa ko dëgëral makkantani fii lawhi wa xalami wa minu yaaxusu xill man xalama lawhul mahfuz nag du lu ndaw ali wala joo xam ne yàlla lu mu fa bind du ko effacé Sëñ Tuubaa nee na fa la def sama mbind mi ndax man su ma koy bind fa lay tuxoo fa laa koy tuxalee su ma koy bind te sama mbind mi kawe na kawe goo xam ni man Sëñ Tuubaa sax kawe na sama njortu yaa jaahilan xattiya fawqa sanni wa sanni xayrihi yaa xasimal man ni mbind mi kawe na sama njort ba kawe njortul ku dul man moo tax yàlla daf ma dimbali ndimbal lu kawe sama njort man Sëñ Tuubaa lépp lu ma néewloon rek yàlla bari na ko nasarta nii nasran ya fawqa sanni kasarta xulliya bi xayri man ni te man yàlla du ma ñax su ma joxee rek day ànd ak mbétti jox gi ma jox moo tax samay way iñaan ñëpp perte nañu xaabat xudaat yamaar xosaadi sama bénéfice laa jënd moo tax du lamb mukk mu sama ni xostu bi laa kasaadi yàlla daf maa fegal alkande moo tax sama marchandise du lamb man Sëñ Tuubaa wa xaaniyal baaxi bi ñu subooraa tijaarati la day lan tabooraa la ma jaayante yàlla du lamb li tax du lamb nag mooy man adduna bi mu fi ñëw leen rek moo fi indi muy liggéeyal yàlla jaamu yàlla ak liggéeyal sa salama moo tax dinaa ko liggéeyal sama kéemtalaay kattan Sëñ Tuubaa moomu nag moo wax ni man sama noon yi muy tubaab yi ma àndaloon ci seen kanam laa ñaane yàlla sama borom ba yàlla xett li ma yàlla daf man yàlla la gërëm nangu naa dogalam bu dee xett li ku dul yàlla mun a maa xett li raditu xanka faltu dim leen raxaa wala yéexab nii kaw nii fatan musarraxaa yàlla moo ma xett lil boppam yàlla mi ma xett lil nag moo ma tàggatal mboolem ñi naan yàlla ñett la ak ñeent muy yéefari bañ ñëw mënuñ ci man dara te ñeen ak seen bopp yaa ak seen bakkan yi lépp lu muy réy nga xam dañu réy ngir weddi yàlla tàggatal na ma leen lii saqiran musallisan xad axmaxa bi an fihi mustadrajan wasamaxa moo tax yàlla mi nu bind man moo ma seexalal boppam ni ma dama laa boole ci sama bopp awoyti ni làkk bi fa sayaxa bi jaahihi yaa xëre addin sayaxa moo tax man sama mbind yàlla def na ko mooy dundub rasulullah mooy ab xontam ci lay añ di ci xeer ci sama mbind mi waj al kitabati masa yaxuta lahu wa saynan hisdari yaxuta moo tax mbind mi rek moo ko mën a bégloo bi kitabati loo xut ma yachid masaratan la nekk yaa baaxi masid moo tax li ma ko bind wax ko lépp Sëñ Tuubaa nee na moo tax sama noonu di jooy fu ñu toll malaktuhu xattu yeddi sinina wali hidaaya wajjahal anina moo tax li ma bind lépp jëmale ko sama noonu fu ñu toll di jooy guddeeg bëccëg moo tax sama xéewal bari ma bari taraanga aku yiw malaktuhu xattu yeddi muhtasiba wala xattu lii xayran kasiran salaba moo tax musuma am jàngoro saa yi ma feebaree rek war a jël sama xalima tagg Rasulullah sama jàngoro dañ isam tadaxtul muntaxa sujjaaha saaxa li xëy ba dañu aw jaaxa ñoo ni sama téere bi ñu wax fulkul mason ci laa déyaaleeg sama borom moo tax sama mbégte bari lool naa jeytuhu bi fulkiyal masoni wala yaqodul bisra kulla xiini waxtu wu jot sama mbégte ngi dellu ngir fulkul mason bi ma talifa sama borom moo tax sama dund ak sama faatu lépp yàlla laa ko jox Sëñ Tuubaa nee na sama yéene sama xam-xam sama yàpp yaram sama lépp jox naa ko rasulullahi lahu darniyati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukri moo tax dundam sell gi foo ko takk wees na ko nee na bu nawet jotee sax ñëpp di xënteewoo ku ne wut loo bay ngir am cab koom man sama mbay mooy alxuraan ak sunna laay bay nosori kitabullahi wa sunnati lati bi antami xamaanaaw basooru ba pare man sama njiit mooy yàlla
sama njiit mooy rasulullah ñoom rek ñoo ma mën a jiite amiri la daal séri wu mukk si wasilati sëñ Tuubaa nee na sama dund gi sell gi mu sell yàlla laa ko jox moo tax mu sell nasamtu bi kaw ñi xabdara bi xadiya man wa safa bi xumuri wa daaril mu wattinu sama dund sell na sama lépp sell na moo tax mboolem xeeti caaxaan yi yàlla dajjil na ma ko sànni càll ba nabastu laxaa xabdan li mawlaay waxdahu jaamu yàlla képp lay doon yàlla rek mooy sama buur xaddi man li man handarki yi kalatal sunu li ma bëgg wax rasulullah sama làmmiñ mënu ko wax moo tax sëñ Tuubaa nee na yàlla ci ngëneelam la ma génne lépp luy ay caaxaan ak i neen musuma ko def musuma fontu nekkuma di sama baaraam du ma ko rëdd fi suuf du ma jëli bant di ci fo luy xeetoog ay neen loo mu njariñ rek musuma ko def xarajtu bi fadlillahi min kulli batilin ilal xaqi wal iman bi lañ yer saxu man ci dëgg ak gëm yàlla rek laay sax bi ma saxee ci dëgg ak gëm yàlla nag yàlla daf ma muril mboolem manga sinam yi ma jàkkaarloog moom xasaa inu rabbi futtihat lii wa sasahat lii xayril asa dunya wa uxra wa barsaxu adduna alaxira dara duma fi lor moo tax yàlla rek laa dëgërloo wa suxtu bi rabbil xarsi sil judi wala xafi yu ma dëgërloo sama borom nag yàlla mi borom aras ba pare damay ànd ak rasulullah yi maxaalu Mustafa wallahu li muxlidin safi su ma noppee dëgërluwaat ci yàlla ak moxtaar mi yàlla tànn muy Seydina Muhammad wa sixtu mahal moxtaari billahi waxdahu moom rek lay dëgërlu ci moom xaala yi salaama man bi ci daraja yonente bi xatma lax wi yàlla far na samay caaxaan musuma caaxaan moo tax yàlla daf maa fegal mbooyam ñaawteef yi wax xaañi bi suha xéwal yëpp man la ko jox wali kana bil muna yàlla daf maa sellal biir ak biti wali xaade ixlaasan bii ci daraja yonente bi xatma sax wi la yàlla fare sama njuumte musuma juumte sama dund moo tax doo juum mu ni yëral sama mbind mi doo ci gis njuumte yeex yi xilaam ya xata wa saxwa baaxin kafaanil hida wala waa amul njuumte moo tax tagg rasulullah awma ci nawle parce que tagg gi may tagg rasulullah tax na daa ci am yàlla defal na ma ci loo xam ne kenn amu ko dul man ilay xaada mat huwa maa xaadaa minal xasaa'is ridan fan xaadaa niltu bi matin muntaxa maalam yëkku ni xattu li xëyri yóbbi ni fustu bikku ni moo tax sama dund ak sama faatu ak sama lépp yàlla laa ko jox wax na ni su ma toogee di bëgg a siyaari jëm sa salama fa mu nekk ca Madina Munawara yàlla daf may taxañal yoon wi ma jàkkaarloog moom ci sensé su may dem di ko siyaari ji sama ruu day dem sama yàpp yaram day dem sama lépp day ak sama xol léppay dem yesuru ka mi ni ay suma kuntu ya moo yi fu aadi wa ruuxi bil basharati sa tay yi nee na tagg yi ma tagg rasulullah mook sama may yi ma yàlla may ñoo tolloo nu tagg yi toll rek xam ne may yi ne la toll yahudu masa yaaka la si lantiha laha maddihi la si alsamtu wa nafsa bi sax yi kon kooku boo ko amee war ko gën a warmaal Sëñ Tuubaa du sëriñ buy xew ko xew yi Sëñ Tuubaa du sëriñ bu jamono du sëriñu période nit ku ni bëgg la di ko warmaal fonk ko te jox ko cër bi ko yàlla jox moo tax mashar yi nee na nit nu muy texee te gëmul Sëñ Tuubaa wala seetaan du saxtur in kaana baaxi da Bamba loolu mënta nekk nit loolu nag neex naa firi mooy weddi dogalu yàlla la ndax Sëñ Tuubaa nee na man sama kawe gi ay pexe taxut ma kawe yàlla la neex rek mu kawel ma ndax Firawna amoon nay pexe sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun ay pexe la waaye xamul ni ay pexe yàlla nee na ñu ko am dañuy perte afa aminoo makrallahi falaa yaamunu makrallahi illal qawmul xaasiruun Sëñ Tuubaa nag nee na yàlla ci kaweem gi la ma kaweele waaye ay pexe taxut ma kawe nit ñi antal xaliyu la si axlaytani abadan bi xayri makkarin wali xalalta yàlla woo nee na yàlla daf ma màggal ci màggam gi moo tax ma màgg lool antal kabiru la si baanat kabaratuhu li xutta min ka kabir ajri yàlla woo moo tax yàlla jox na ma yool yoo xam ne amul lu ko gën a ci moom yenn yool la mu ni mboolem lam joxoon yeneen ya jox na ma ko tey te nii innakal muxti munal kurama yàlla mi joxe moo ma defal loolu moo tax mboolem samay noon fegal na ma leen kafay te nii jumlatal ahdaay yàlla woo moo tax Sëñ Tuubaa wax ni yàlla daf ma jéggal sama ñaari waajur ak jéggal mboolem ku ma bëgg du am njàqare bi bis Sëñ Tuubaa yaa man xafa xan walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri hammi ba pare yàlla bis penc bu ñëpp taxawee moom rek moo may présenté ci kanamu mbindeef ya nazaani min al waral baaxil xaddim yàlla daf maa sepp ci biir mbindeef yi daal di wax nit ñi ni leen ndax xam ngeen Ahmadou Bamba mi allamahum bi anani Abdul Xaddim présentation suñu borom nag dara melul ni moom moo tax Sëñ Tuubaa dara foorut fi moom xasaayit boo koy jàng war koo gën a fonk Sëñ Tuubaa nee na sama ñàkk faatu gi ngeen di dégg ma naan du ma fi jug fi laay def sama xasaayit dee tax yàlla ma abal ma dee xadamtu bi la xatti bi naa mawti leena haa waxar rafantu sawti xanaa xamoo ñi may sóoru sax sama xasaayit ñoo leen di rey man sama yoon du ci ne
xasaay di ñoo takk ba dëgër ni ma yow toogal bul defati dara ku ñu gis ñoonu la ñoo koy dugal sawara sintu makkaat tibar te doo moxsiya kulla muhaadin wa te doo mubkiya lu tax mu ni xasaay di arrangé wul kàccoor su ma koy bind wala ma di ko jàng wala yéen ngeen koy jàng kàccoor yi bu ñu ko déggee samp seen xel kitaabati kabatatil fujaara lu tax mu ni yoonu yàlla du ma ci rawante ku yàlla bind ba fii sabilillahi lan ujaara kooku nag am mbind moo xam ne boo ko tiimee di ko jàng ñëpp di yëngutu malaayika yi dañuy yëngutu xasaay di xulóobi anbiya mahal malaayikati xindana biya malaayika yi nag yëngal leen du ay gone